ma ko yégee day metti na lool ci sama xol metti loo xam ne mënuma koo wax peese ba waaye nag damay delluwaat ci yàlla mi nga xam ne moo ko bind sëñ Saaliw bind si Ahmadu Bamba bind yonent bi te ñooñu ñëpp jógee nañ fi ma daal di koy wéer foofa rek waaye la ma njëkk a def daal daara yi nga xam ne fii ba Saalum fii ba Ndakaaru auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu nu sante yàlla julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di siyaare umma islam bépp ci àdduna bi fa ab jullit nekk di ñaan yàlla it sama wax ji mu yokk doole lislaam ci àdduna bi yëpp di siyaare it sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmad Bamba jataayam di siyaare it sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad di siyaare sëriñ Cheikh Mbàkke moom Cheikh Saliou di leen jaali itam li nu bokk ñun ñëpp a ko bokk di siyaare itam umma islam bi boo xam ne ñëpp ñoo bokk lii may wax muy génnug àdduna Cheikh Moustapha Salihu Mbacké ibnu Cheikh Salihu ibnu Xaadimu Rasul may def ci moom benn seede boo xam ne lii may wax it yàlla mi ma bind subhaanahu wa taala te xam ne ëllëg yàlla na yéex moom la ñuy dajal te li may wax it lu ma xam la ndax seq naa ko ak moom ci ay jataay yu bari dund ak moom ci loolu dem naa fa yoon woo xam ne keroog day waxtaan ci Sëriñ Tuubaa di xelli café di yëkkati ay beñe di jox mbooloo mi bëgg lool ba waxtu julli jotee man mii la yebal ne naa dem ci jàkk ji jiite mbooloo mi keroog ku fa nekkoon sa xol sedd na ci Sëriñ Tuubaa muy doomi soxna danaa wax loolu ci way jur wu góor ak wu jigéen doonoon itam boroom xam-xam bu mag boo xam ne benn fóore yebu koon ci xam-xam waaye doonoon boroom jukko ju rëy ci wàllu yàlla lépp lu mas a wax ci Sëriñ Tuubaa la koy tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa la cay yem kon murit la boo xam ne ñi ëpp ci ñi ko xam nangul nañ ko ak muritam man mii de nangu naa ne sëñ Moustapha Saliou murit la bu gëm Sëriñ Tuubaa bi ko sëñ bi di defarloo jumaa ji fii ci Touba waxtu tàkkusaan daanaa dem ci moom ci xilaaf ak Cheikh Saliou di ko fekk di waxtaan ak moom mu mayoon ma ko ci boppam livre bi mu bindoon booba man mii joxoon na ma ci ak yeneen yoo xam ne du jar ma di ko détaillé fii waaye mu nekkoon nit koo xam ne kenn yebu ko ci diine kenn yebu ko ci Sëriñ Touba lenn danaa ko seede bëgg Sëriñ Tuubaa àggoon na ci lenn caaxaan kenn du ko indi ci ab ëttam wala mu dugg ci ay noppam ku mën a doon du la ko may ak dara joo mën a am yàlla bindoon ci moom it mu bëggoon lu baax lool bañ lu bon nekkoon nit koo xam ne it riba ni mu yombee ci jamono man de dama xam ci moom ku mën koo seede ku bañoon riba la bañoon na ko bañoon woo xam ne du ma ko détaillé nam ko bañee waaye man xamoon naa ne bañoon na riba ndax lépp loo xam ne yàlla daganalu ko wala alali mbooloo wala lu ñëpp bokk mostu dugg ci gémmiñam tudd ko ci xabootam loolu am naa ci lu ma leer naññ dama du wax naan lii ak lii waaye am naa ci lu ma leer naññ kon yoonu murit
lislaam ñàkk na ku rëy koo xam ne garab gii nga xam ne mooy sëmbërtal di ñu keral di ñu meññil bànqaas bu mag daanu na waaye li ñu koy ñaanal nag di koy ñaanal képp kum ko bokkal ci Sëriñ Tuubaa ak taalib yi ak jullit yi yépp mu taseeg maamam fa saasa lam bëgg lépp maamam defal ko muy Cheikh Ahmadou Bamba te am nañ ci yaakaar ndax doon na ko dund lii may sedd lu ma xam la boo gisee biñ koy denc man teel na maa dem lool falaa toog ba 3 heures et quelque la fa ñëw ci mbooloo ci ay nit yàlla yu ma yaakaar ci ñoom ne nit yàlla lañ dama koy jàppee nag mooy ku maandu di liggéey di jaamu yàlla di jàng alxuraan di ko jàngale sax ci ak jub man moom laa koy jàppee gis naa fa ñu bari ñu ma ràññee ñoo xam ne loolu mooy seen ak dund te jullee li ci ëpp solo mooy tinu rek la tinu yàlla ko yàlla jéggal am na ñu ma fa yaakaar ne teew nañ ca mbooloo ma ñoo xam ne seen allahuma yàlla du ko delloo nañ ko ñaanee rek subhaanahu wa taala yaakaar naa ne ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko defee noonu dara ji Cheikh Ahmadou Bamba kon nag li ñuy wax du ma wax modèle waaye nit la koo xam ne royukaay la te jikko yi mu yor soxla nañ ko lool ci ab sëriñ di bay di dundee di jaamu yàlla di jàng alxuraan di jàng xasida saa boo toogeek moom sa xel menn po du ci dugg ab jataayam muy ku yàlla bind nga nekk fa di mbóorante di waxi caaxaan alxuraan xasaayit sëriñ Tuuba képp biñ mujjee toog maa ngi moom ci mbooloo mu xaw a tane keroog nee naa ko yow day war ngaa sant yàlla bu baax mu ne ma ma ne ko àdduna mu bon mii yóbbaale loolu dara xeex ak moom ba sa mbub mii nga yor amul tâche kenn du ci gis ab tâche muy sa jikk muy sa jëm ji sa yaram bi loolu nag mën naa sant yàlla kàddu yooyu laa mujj waxanteeg moom yal na ko yàlla jéggal te xaare ko àjjana te tasale ko ak Cheikh Saliou Mbacké may way juram tasale ko ak Cheikh Ahmadou Bamba mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci daraja suñu borom bu tedd bi subhanahu wa taala yal na ko yàlla def maa ngi koy jaale ñëpp di ko jaale ay magam ni ma ko waxee léegi ñi ma njëkk a tudd di ko jaale ay soxnaam di ko jaale ay doomam di ko jaale ay taalibeem kenn ku nekk nag mën nga ko jaal sa bopp man nag ba ma ko yëgee démb bépp daara alquran boo xam ne am naa ca sañ-sañ digal naa leen ñu ngi yendoo jàng alquran defe naa def naa ko daara yu baree bari fii ci Touba fële ci Saloum fee ci Ndakaaru ñaanal Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér ak i rakkam ak i doomam ak yoonu murid yépp ak lislaam bépp moom it fa mu jëm gënal ko fuuf fi mu jógee te am nañ ci yaakaar joo xam ne sunu yaakaar la sunu digganteeg moom sunu yaakaar la sunu digganteeg sunu borom wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. lan nga ñu mën a wax si diggante sëñ Cheikh Saliou ak baayam sëñ Saliou. sëñ Moustapha Saliou ak baayam. mu ne ana lan nga ñu mën a wax ci diggante sëñ Moustapha Saliou ak baayam. man de li ma ci xam li murid yi bokk te muy symbole boo xam ne kenn ku nekk xam na ne mooy yoonu murid te sëñ Touba santaane woon ko te li sëñ Touba santaane nañ ko def bariwut ñett de xam naa ko ci ab dénkaane mooy jumaa ji ak doomam ya lam ca waxoon ak xasida yi yooyu moom dama ko jàng xam ko jumaa ji su ngeen ko defut ñeneen daay fa jógee ñëw def ko ndax sama borom tàmpeel na ma ko ba jox ma ko ma gisoon nag sëriñ Moustapha Saliou bi way juróom nekkee xalifa général di murit am mbaar la wut ca peggu jumaa ja wut ab bëkk néeg bu taxaw ci bunt ba nitu caaxaan du fa dugg fekk ko fa liggéeyam sëñ Saliou boobu nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko tegoon ci ndoddam lañ doon def ci jumaa ji la ca ëpp sëñ Moustapha Saliou la ko sëñ Saliou dénkoon mu wagaroon ci loolu nag tegoon ca
yitteem ba gis ngeen jumaa ji fi ko sëñ Saliou yóbbu liggéey boobu sëñ Moustapha Saliou ma nga ci biir te lu ma xam la man daanaa toog ba yàgg tàkkusaan ma dem fa waxuma wéttali ko waaye ma toog ak moom muy xel ay café di def ay benn di jox ña fa nekk ak moom ca la ma joxe woon téereem booba ba nga xam ne moom moo ko taalifoon muy téere bu am solo mi ngi ci kër gi bu may seede damay seede lu ma xam naa it mas naa faa ñëw benn bis mu génne benn cartable bu mag keroog dama ko mujj sax yërëm mu di ma wan loo xam ne ndax sax àgg na ma ak moom foofu keroog bi ñu mayee suuf si sëñ Saliou muy Xelkom ba ci lu mujj këyit bu nekk keroog génneel na ma ko wan ma ko ci ak wagaram ak mën a fàggoom moom xam-xam kenn mësu ko cee jam ndax lépp lu muy wax wala mu di ko def ci xam-xam la koy teg dunduk sëñ Saliou it doon na taxaw di wax ak mbooloo mi ci sëñ Touba li ñu ciy jariñ ñun taalib yi li ñuy jariñ ci sëñ Touba ak dundam jeexal na ko ci loolu de mën naa ko cee seede sëriñ bi yett yi ma la wax ndax lu ma xam la te dund ko ak moom. digganteem ak nguur gi ana lan lañ mën a wax. mooy diggante la ma ca xam dëgg-dëgg rëy na rëyin woo xam ne mënuma ko wax ci ab télé waaye daal wax naa la fii ne ku ragaloon riba la loolu daal doy na sëkk riba daal moom alal joo xam ne xamul fu ñu ko toggee alal joo xam ne xamut fu ñu ko jëlee ragaloon na ko te ak dundam it sàmmoon na ko te daawu ko jariñoo loolu am naa ci lu ma leer ndax si Moussa Sall man daanaa fa dem te ko siyaar ji xamoon naa ci moom lu bëree bëri soppoon na ma it waaw. ba ngeen mujjee gisante yàgg na ak seen xamante ba xam lu jiituwul ak gone la wala seenu mag la. maanaam seenu xamante dafa jiitu woon seenu gone wala seenu mag. waaw li nga bëgg wax mooy ndax ba ma koy xam boobu ay tuut tànk lañ man sëñ Moussa Sall xam naa ko bu yàgg ca bu yàgg ndax way juram sëñ Saliou Mbacké day sama xaritu baay ku xam sëñ Saliou xam nga sëñ Moustapha Sy yàlla boole woon leen boole goo xam ne amul boole goo yaakaar naa goo àgg foofu amatu sax daanaka ndax seen diggante du ma ci def waaye ko xamoon sëñ Saliou daal dëgg xam sëñ Moustapha Sy xam ne seen diggante réyoon na kon sëñ Moustapha Saliou ba ma ko xamee du tey yàgg na waaw xam naa ko borom xam-xam la borom alxuraan la ku fonk xasida ku fonk liggéey ku fonk jaamu yàlla ku fonk muritu sëñ Tuubaa yi waaw. ana nan nga yëgee nii ba mu génnee àdduna. ba ma ci Touba te am naa sañ-sañ ci ñoom sant naa daara yëpp ñu jàng alxuraanul karim def ay kaamil jàng xasida ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekk ak njabootu jullit yëpp ak bu jullit mën a nekk waaye ñaanal ko moom mii ak ña ko jiitu ak ñam àndal ci lii tey jii loolu la ñu yendoo ci réew mi ci ñi nga xam ne sañ naa leen a digal ba fii ma toog rek sama dëkk bopp ba ñuy wax ndaam sama rakk mi ngi may woo léegi sëñ Abdou Khadre ne ma def nañu ay bernde rey nañu gàtt def nañ ni mboolaa maa ngay jàng te yemale ma ko foofu rek daara yëpp a ngi jàng fa saasa ba ma yëgee tàgge bi la ma jàppoon lépp bàyyi naa ko waxuma ne bala boobu sëñ Saliou maa fa jiitu waaye bokk naa fa ña ca jiitu fa laa toog tee suma kurus di ñaan di ko ñaanal ak njabootu sëñ Tuubaa ga fa tëdd bañ toog ba 3 heures et quelque jàpp jëm 4 heures laa fa jógee sama yëg-yëg moo doon loola waaw. ñuy laaj nga ana yan kàddu boo nga ko mujjee gis yan kàddu la mujjee dénk. booba day maa ngi mujjee gisante ak moom Daaru Xuddoos ci kanam sëñ Amadou Muxtaar muy nettali xise bu am solo xise boo xam ne muy dégg nañ ci lu bari waaye nam ko waxee keroog ñun ñëpp ñu toog déggu ko mooy sëñ Abdoulaye Mbacke Gaynde Fatma moom la sëñ Amadou Mokhtar doon liggéeyloo barab boo xam ne sëñ Mbacke Madina moo ko liggéeyoon te Cheikh Moussa fonkoon barab ba lool ba yàlla dogalee ñu di fa dem sëñ Abdoulaye ne mën nañu ànd waxtaan yi bari na lool ndax waaye la ma ci gën a jàpp te man koo nettali muy nettali murit gu Cheikh Moustapha al Karim murite ni Cheikh Moustapha al Karim moom sëñ Touba ni murite mu ne ca njaarim Cheikh Saliou na ko sëñ Moussa Saliou nettali rek dafa toog
di jafandu ci ay waggi Sëriñ Tuubaa mu ne ab cëppante yi def noonu rek fekk Cheikh Issa Diène ma nga fa mu ne ko Issa mu ne ko Mbakke mu ne ko Saaliw mii sama doom la si Moussa Saaliw noonu la ko nettalee Issa mu ne ko Mbakke mu ne ko Saaliw mii sama doom la loolu nag dafa rëy ku toll ni Sëñ Tuubaa mu wax ci làmmiñu boppam ne diw sama doom la loolu rëy na lool ci ko xam dara yàlla dogal Cheikh Moustapha al Karim ba mu déggee wax ji daf ko ne wax ma ne noo bokk bàyyi maag yow mu jox la sama kër ga ci Mbuur àddiya Sëñ Saliou wax ko loolu mu yëkkati kër ga jox ko keroog si Moussa Saliou nett dina loolu ci mbooloo ma ak yeneen yoo xam ne daanaka yooyu ci lañ mujj wax maag moom gunge naa ko ba ci oto ba nag mu ñaanal ñu oto bi déqi mu jëm këram ñun ñu delaat biir bayti àgg si yóbbu liggéey. ba ngeen mujjee gisante léegi avant mu fi jógee yàgg naa am yàggul. yàggul de ndax xam naa lii ma lay wax bu fekkee mën na ñeenti weer defe naa du ko ëpp de ñeenti weer wala yooyu yaakaar naa ëpp ko de bi ma mujj gisante ak moom am na ndab yu nekk fii ci kër gi moo ma ko yekkal bool yaa ngi ci kër gi ba ma joxe yekk ba it daf ne bool yi bu mu dellu si joxaale naa ko bool yi moom ak baax ak xër ak murite moom rek laa xam ci moom waaw xam naa daal ku liggéey Sëñ Tuubaa jariñu moom dana jariñu loolu am naa ci yaakaar ndax gannaaw ku liggéey sëñ bi da nga jariñu moom liggéey la Sëñ Tuubaa waaw. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo mbokki Assalaamy TV waaye tamit Assalaamy FM 99.0 Touba mu mel ne tey dañoo seet si woon góor gu baax ñu koy wax Serigne Modou Mbacké Sy mën a njëkkati ay kàddu di ko jëmale ci kilifa gi ñuy wax Serigne Moustapha Saliou kàddu yi cant ak seede waaw bu ko defee nag sëñ kon dañoo bëggoon nga defal ñu ñaan. waaw man daal li may ñaan man di ko dénk sama bopp nañ ngooy ci Sëñ Tuubaa mii lim naan wa siqtu bi rabbil xarsi ñun tam nañ jàpp ci moom rek sëñ bi daal buñ ko booleeg dara man de loolu laa fas yéene sama dund ak sama faatu fas yéene téye Sëñ Tuubaa jàpp Cheikh Ahmad Bamba def ko muy sama lépp yaakaar ko tey yaakaar ko ëllëg te loolu fas yéene naa du ma ci génn mukk maa ngi koy jéem a jëmbati ci sama njaboot ñëpp doon taalibu Sëñ Tuubaa su ma nee taalibu Sëñ Tuubaa nag bu boobaa yow da ngay jàpp ne topp nga yonent bi topp nga yàlla maa ngi ñaan yàlla daal def nu nuy nitu lislaam waaye def nu nuy taalibi Cheikh Ahmad Bamba man de loolu laa bëgg te moom laa ñaanal sama bopp ndax Sëñ Tuubaa kat ñun li ñu xam ci moom mooy ab jullit rek bu nangoo jaamu yàlla te xir ci nit ñi te ñëpp xam ci loolu kooku nag topp ko wàññiwul dara ab jullit a ngi nii daal bu mag a mag te rëy te nangoo jaamu yàlla woote ñu wuy si ko nun ci wooteem bii fas yéene koo ànd ak moom ba faw ba keroog ñu di ko fekkee àjjana yàlla na yéex lu mu fas yéene daal lu mu digli daañu ko def ñaan Sëñ Muntaxaa mi it jàmbaar yii nga xam ne moo fi nekkal ko fi yàlla kàttanal ko ak i rakkam mbooloo ñëpp Galas Fallou Galas si it maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm démb rek maa ngi naan ko yow de wéetu lu xool nga ndax da ngaa murit loolu maa ngi koy seede te yàlla tax waaw. wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.